nasadara je moyo pitalo bubu fidago nasafarako ala ya Allah ya Allah ya bu amr kune khawai no waina lamani ànd bi ak seen télévision bu Niane TV ñoo ngi leen di ziar ñoo ngi nii tey ci daaru Kër Mor Kharaja Cissé nekk ci ziar bi nga xamante ne jëmm jooju di Cheikh Moussa Cissé jàppe borom daaru moo ko woote ñu toog ak jëmm ji ñu wax Baye Diéry Diass di jëmm joo xamante ne ku ràññeeku la ci biir réew bi ay jëmm la ju bëri xam-xam Baye Diéry ñu bàyyi la nga néew. maa ngi leen di nuyu internet siyaare wala sang ñaan bu baax a baax jaajëf. ak sa maaleykum salaam Baye Diéry ñu laaj la Baye Diéry lan mooy réaction ci ziar daaru lan mooy maqaamay ziar. maqaamay ziar bi dafay dugg si wàllu dañuy tuddee reconnaissance muy sant waaw ndaxte sunu borom moo ne ku santul doomu aadama doomu sant ndax lépp loo xamante ni yàlla mi ngi koy jox doomu aadama ci doomu aadama la koy jaarale te yàlla day bëgg saa su nekk lépp lu mu jaarale ci doomu aadama ba mu yegg si yow nga sant ko sant kookee nga xamante ni moom moo la ci moom la jaarale ba jottali la li nga jot kon sant yàlla la daal tey jii bis bi day mel ni aj màkk ci ñun waaw taxawaayu aj la am ci ñun waaw ziar daf mel ni tey jii la yonent bi doon joxe biir màkk sëñ Touba doon ko joxe biir Touba ñun fii lañ ko jotee ci daaru loola waral ñu ñëw ci ziar fii ci daaru ak sa am na solo waaye ñu dugg si tuuti ci kan mooy Cheikh Moussa Cissé ak lan la woote wooteem bii lan mooy doon layam ci biir alxuraan moom Cheikh Moussa Cissé. Cheikh Moussa woote bi dafay dëppoog alxuraan li sunu borom di wax naan woote leen jëme ci yàlla woote leen jëme ci yàlla moom foofu rek la tënk bañ na ko ba ne wootelul kenn ku dul yàlla wootelul Serigne Touba wootelul Alaaji Malick wootelul Cheikh Ahmed Tidiane wootelul Limaamu Laay wootelul kenn yàlla lay wooteel ñi ñooñu doon wooteel moom lay wooteel waaw donc kon Cheikh Moussa yàlla rek lay wooteel waaw donc li muy wax tamit ndigal la bu yàlla wàcce ci alxuraan boo jotee jottalil boo xamee xamle booy waxalal yàlla booy dem demal ci yàlla ci loolu rek la tënku ci leneen dëppoo naag alxuraan ak sunna dafa am gëm ak xam bokkuñu loo gëm danga koy dégg loo xam nag foo nga gis ko loo gëm danga koo dégg mais gisa ko loo xam nag foo nga gis donc gis yàlla lu mën a nekk la ndax yàlla ci boppam dañ ko laajee lu tax nga amal mu ne dama nekkoon kenn xamuma ma bëgg ñu xam ma moo tax ma amal te loo xam gis ko te kenn coow li mooy gumba moom bu yaakaaree ni la dal li ko dal moo dal ñëpp su boobaa gumba bu fekkee ni la ko dal yaakaar ne moo dal ñëpp su boobaa boppam rek lay nax jant bu ne fàng moom ku ko gisul tamit war a yëg tàngaay bi am na solo Baye Diéry daanaka duñ la tee ndax temps bi bëriwul waaye lan nga ñuy wax jox ñu tuuti ak ban message ngay jàllale ci biir réew mi lan ngay dénkaat say mbokk taalibe di sant rek di leen ñaax di leen digal ñoo jéem a xool fa Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru tegoon ay bëtam ñu teg ko seen bët parce que fa ñu Cheikh Moussa Cissé joxoñ ñu jéem a xool ñu fa àggee bañ a jël xam-xamu Cheikh Moussa bi di ci faj suñu aajo bañ ci liggéeyal waaw. ak saa ñu bàyyi la nga tàggat. di siyaar bu wér di sant di gërëm di ñaanal sang ñaan yokk ay leer yokk ma xaama di ñaanal aussi sunu sang Cheikh Moussa Touré yàlla yokk leer yokk ma xaama jërëjëf. nasadara je moy hôpital roye bu fidago ngasafarako ala ya Allah
rubu fi